Bergerito Barreira, Ferme Matom, Ferme Agricole, Africa Paradise, Bergerie La Domessène, sponsor officiel de Sunu Élevage TV. Ziar baakha baakh di ziar mbok élevage yépp di la ziar lamine bu baakha baakha baakh ali numéro 75 di ziar bu baakha baakh di ziar mbok élevage di ziar tout ladum amnañ mbékté amnañ contentement bu reuy reuy tay ji woté fi ci ndar mbok éleveur yépp ambi cham yépp dal di ñëw fekk ñu fi ñu am contentement bu reuy reuy di ñaan yalla fête bi don fête jamm fête salam don lu nga xamanteni day yok sénégal bu baakha baakh yok ladum yok vraiment tout élevage amnañ mbékté buray jere ngeen def ci ñoo bi ngeen fi ñew président daw ñu defoon ko ren ñu ñëwaat dabali ko président lan nga ñu mëna wax ci édition bi nga xamantene la tay mom lañu nekk ni tay wa ginnaw bi ñu santé yalla am cyant gu xamantene amna fu mu doore mais amul fu mu yam parce que yombul organisation bu ndaw daw yalla dimbali ñu ñu organiser première édition ren aussi challenge bi nekkon deuxième édition alhamdoulillah rabbil alamin ñu nekk ci di jëm et di gërëm ñi nga xamanteni japp nañ ci yépp parce que en fait c'est toute l'équipe de RES qui s'est mobilisée c'est toute l'élevage de Saint-Louis du Nord et wa Saint-Louis yépp japp nañ ci wax nañ wa Louga wa Richard Toll et ñi nekk ci sous-région bi yépp dal ñëw nañu dal di ci japp ba tay ji ni ñu mëna am li ñu am ni mais aussi ñi nekk Dakar ñi nekk Mbour parce que fune éleveur ñëw jogé na fa dal di ñëw té lolu mbékté la lolu aussi espoir la bu maga pour élevage am nañu contentement nekk di célébrer deuxième édition bi numéro 23 présent tay lan lañu mëna xaar tay comme innovation par rapport à l'année dernière wa innovation bi moy aussi en fait l'unité de l'élevage et moy mobilisation bi innovation bi moy essayer que box yi aussi am vraiment qualité xar bi nga xamantene mom lañu bëgg innovation bi aussi moy que ni au sein en fait de la foire ñu mëna am dîner de gala mëna am concert xam nga affaire tamit dal téggu ci heure et téggu ci respect et innovation bi aussi moy dalal suñu gan yi tegg leen ci condition yu baax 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 ba bu ñu ñibbiwe teranga ji nga xamanteni mom la ndar di wote ñu mën ko partager ak ñi nga xamanteni seen am jamm lak yoy nonu ci innovation yoy non innovation dal moy lepp li nga xamanteni day dello nit ki cieur da koy dello geud da koy dello li nga xamanteni mom la ko suñu borom jagalal 75 président un mot par rapport au parrain et à la marraine wa un mot en fait pour j'en connais un mot aussi pour li nga xamanteni mom def nako pour élevage pour Saint Louis un mot aussi pour ma ami mu nek jigen du nga xamanteni gor ñu mënu ñuko parce que tay jini bo don set ndar ci berger yi fi gëna am solo bergerem ci la bokku mu nek jigen bu nga xamanteni day dund élevage day jappalé nit ñi ci élevage da ko gëm da ci def lu mu mën ak lu mu mënul donc ñoñu non tay ñoy suñu fierté ñu nek ay ñi nga xamanteni dañ bokk ak ñom dëkk bi ba paré naw lo leen muy suñu fierté nek ay jeune nek ay ndaw et ba paré nek des personnes responsables engagées ñu am mbekté gu reey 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 def leen suñu ay tête d'affiche def leen fi ci buntu pont bi ku ñew man leen gis xamné ñi ñom lañuy sargal ñom aussi ñun ñu am contentement ci sargal leen parce que mbekté lañu sargal ñi nga xamanteni ñom ñun ak ñom ño nek bobu ak légui di jog ak di daanu président so amé ben message boy lancer à l'endroit des visiteurs à l'endroit des éleveurs donc à l'endroit de tous ceux qui aiment l'élevage
tay lan lay doon wa en fait je pense premier message yi day ñëk dem ci suñu sponsor yi tay vraiment NMA KFC Serik bokk nañ ci ñu nga xamantene tay ji katanal ñu pour accompagner nañ ci festival ci foire bi ni ngir mu mëna am jëm ji nga xamantene mo ngi ko nekk di am donc vraiment ñu ngi remercier NMA di remercier KFC di remercier suñu suñu am di jamm yeb di remercier Serik ñi nga xamantene tay ñom ñu wattu mais aussi benen mo bu nga xamantene eut élevage la moy ñepp ñi nga xamantene suñu ay mag lañu suñu ay grand lañu tété ñu ñu ci melni ñom Abou Kane ñu ci melni ñom Seli ñu ci melni ñom Moussa Yad ñu ci melni ñom Tafa Diallo suñu am lu jamm yépp nga xamantene ci eut élevage lañu nek fa lañ leen xamé ñu ci melni Issa Sak xam ñu ci melni buma limé damay joom mais ñom ñepp dal vraiment ñom Badou xamna ñom Dramé ñom ñu ñepp dal vraiment amna ñu mbékté néra bokk bisini ak ñom ku ci melni suñu parrain Daw bi par exemple Samir nga xamanteni suñu suñu nawlé la suñu mbokk la Ibou Khadija nga xamanteni aussi suñu parrain la mbokk ñoñu nonu ñepp tay ñom lañuy ñom lañuy bégué xama ñom lañuy andal pour dal di def fête bi mu doon une fête extraordinaire mais aussi momay retombé yu am solo ci région bi ñu nekk mu doon aussi ci Sénégal ñu tan ci lañu nekk très grand merci à communicateurs parce que tay élevage fu mu yegg communicateurs ñok fa yobbu ñu ngi leen di remercier mais un grand merci aussi spécial ak ñepp ñi nga xamanteni ño nekk ci suñu xar yi ni diko di leen dundal di leen xontu bu xar fébaré ñom ñoy yewu dal di koy topato bu xar di jur guddigi ñom ñoy nekk dal di koy assister vraiment boy yi nga xamanteni ño nekk suñu gëtt yi yalla mo am seen fay yalla na leen yalla fay may ñaan aussi éleveur ñu gën leen jox seen cër gën leen jox seen waccu way gën leen dimbali nañu fexé ba suñu boy yi ni ñu fokk suñu xar yi ñu fonké leen ko ñom nañ fexé di leen dimbali nañ fexé di leen assister pour que ñom aussi ñu mëna sentir fierté bi nga xamanté dañ ko wara sentir liñu rek suñu xari ñun dañ ko ci dajja liñu rek suñu xari ñun dañ ko ci dajj donc vraiment jox leen seen waccu way dafa am solo lool way way suñu le waccu bi mu lay gëreem di la sante jere jeuf fa ñu leen di gëreem di leen sante bu baaxa baax ali nam nañ ñu mbekté bu reey reey merci beaucoup jere ngeen jeuf merci bergerie Touba Khaira ferme Mactom Ferme agricole, Africa Paradise, Bergerie La Domessène, sponsor officiel de Sunu Elevage TV.